ak senevision.com. La crédibilité, notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. alkal beneen bi rek mooy fan yi yaa ngi dégg li ñuy wax immigration clandestine maanaam ñi nga xam ne dañuy amal li mbëkk mi di tukki di dem bitim réew ngir wuti ji lu ñu am waaye ci sart yi ñu koy jaaree seen bakkan da ciy rot fan yi dégg nga genn gaal goo xam ne dañ doon dem fële ci réewum Espagne ba moteur bi daal di tàkk ba lu toll ci fukki nit ak juróom-benn ci li ñu jot a xaymaagoon daal di ñàkk seen bakkan ñenn ñi réer mër ñenn ñi it suñ borom sauvé leen en tant que kilifa diine en tant que nga am ay taalibe ci biir réew mi ak bitim réew sëriñ bi yan kàddu lay yëkkati ci mbir moomu nga xam ne nemmeeku woon nañ ko fi ay jamono ci ginnaaw ba lu baree bari faatu ci mu mel ni nag dañu gis ne mi ngi dellu siwaat te wolof ne lii raam ci ñag bi la jëm yan kàddu ngay soññee foofu ak jërëjëf sëriñ Arouna loolu itam lu jar a waxtaane la ndax lu ay di njàmbat lu def waxu te nag fi mu toll moom defu na waaye ay la nag ma di ko naqarlu di ko ñaawlu bu baax di wax nag ne gone yi nañu xoolaat seen bopp koroon may sa bopp doo sonn koroon may sa bopp doo sonn wërsëg suñu borom ba mu la bindee la ko bindaale mu ànd ak yow sëñ Mountakha wax na ko bëkk dem bi mu wax ak président Macky Sall nee na même président dara bi sax da nga koy indaale dara mënut a nga jot ci soo ko indaale wul dara mu tax nga jot ci dafa jar a xam wërsëg yàlla moo ko yor sawlu leen nag sawlu ci sart suñu borom la bokk waaye tey ma am ko moom déedéet taxul nga am ko moom tey ma am ko du tax nga am ko waaw tey ma am ko du tax nga am ko xanaa maa ngi article sax benn kat boo xam ne bii ki ko waxoon sax du woon di itam ñoo sukkandiku woon waaye na bokk réew mi itam da ci def lu baax mooy président Senghor waxoon na ne bëgg a dem taxul a dem mën a demee tax a dem te boobu kaddu ñëpp a ko bokk bëgg a dem taxul a mën a dem mën a demee tax a dem nañ yóbbaale loolu ñoom itam nag gone yi ku ne xam ne ne addina ko fi nekk soo sa ñoon jekk tedd tekki waaw yàlla na ko yàlla defal loolu ñëpp waaye nag lu ci nekk bu ko yàkkamti yàlla du buur bu ñuy soñ waxuma laa di ko yàkkamti lu jot rek yomb nañ góorgóorlu fi ne ci lu baax rek te topp kilifa yi te topp way jur yi te sagal leen ndax way jur nag bariwaa na lu muy def ci doom balaa ngërëmal yàlla agsi li ci ëpp sax nag ci ngërëmal yàlla ci way jur lay jaar ci sart yooyu la koy teg waaw kon nag bu leen sàggane way jur yi di dem di làqatu di nëbbutu waxuma laa nag ñi nga xam ne dégg naa sax ñu ne dañuy lijjanti jox seen i doom ni leen dem leen loolu sànq sa doom weesu ko loolu musiba la loolu kenn waru koo def waaye nag wax dëgg yàlla des responsabilités boo xam ne bii ci diine am nañ ci ay kaddu waaye responsabilité état la nag état da cee am walla wax naa ko léegi ci bëccëg am na ay gan ñu fi ñu mën leen kër gu ne mu def alkaati mënu ko fu ne mu def ndax ni ma gisee mbir mi ci Mbuur barki dem rek gaal yi am ñooñu ba ko dem ñu ne geneen gaal mbëkk nañ ko démb ñu biig ci guddi ñu jàppar geneen gaal loolu itam kenn xamul lu mu doon nag wax dëgg yàlla waaw loolu moom responsabilité loo ko doydal xam ne loolu moom mënu ci dara nag ndax yóbbu leen te mu leen garder waaye nag war naa yokk ne itam sécurité bu baax a baax nag ndax réew gannaaw sécurité nag paju ak fexe ba boo xiifee lekk da ca am solo waaw loolu daal moom suñuy wax sax ci loolu du suñu wàll parce que ñun duñu politicien waaye nag ci réew mi leen bokk te gis nañ am nañ ci mbooloo te ñoo ngi wax ak moom te njàmbat li bari na te lenn la ñett yoon la ñuy jàmbat sécurité bi daal moom manqué na lool ci réew mi lu mu war a def ci àddina ak lu mën a def rek war naa gisal sécurité bi kenn ku tëdd guddi te tiitoo amul kenn ku dox guddi te tiitoo amul loolu dara lu am xel loolu defarul am réew nag wax dëgg yàlla nañ ci góorgóorluwaat nag liñ ci def sax kéemuñu ko waaye nañ yokk nag nañ yokk bu baax a baax nañ yokk bi def mooy fajukaay yi itam manqué na surtout àll bi nañ dimbali waa àll bi case santé poste santé amuñu sax ay garab amuñu ku fa nekk dox fanweeri dëkk yoo xam ne benn poste santé amu fa loolu itam ci état bu day ne fi ñu toll ak Sénégal turu mu am loolu itam wax dëgg yàlla daf lay jaaxal ci président bu day ne Macky Sall nga xam ne adduna bépp ko naw jaar bi mu jaar kenn mosu ko jaar ba yëf réew mi kon mën naa jàpp ne moom dara lu ko ëmp amu fii waaw na dolli yërmande nag parce que kilifa nag buñ koy soxla yërmande lañ koy doyee xam-xam le doole dimbale waaye nag doole yërmande da ngay yërëm ñi nga àndal ndax nag bu doon yow dong du sotti
kon bañ àndee ñoom ñëpp doy loolu am ci yow yaakaar waaye boo tas yaakaar jooju yaakaar ji nag bi ñuy bëgg a jaaxal fi ñu toll waaw ndax réew mi métti na lool nag ku ko waxul it métti na waaw dund bi jafe na nañ dimbali ci dund bi yooyu daal bëgg naa ko ak it nag kilifa daal li ci gën a baax daal mu am war may ñam séqal waaye moo sàmm kàddoom nag sàmm kàddu yi baax na ci nag lu la neex waxtu boo léegi nga tebbi sànni loolu moom defarul am réew nag waaw andul defarul sax mbooloo waxuma la am réew noonu noo ngi koy sant di ko gërëm nag di ko ñaanal yàlla parce que kenn ku ne boo seere ci sa bopp ci sa kër la nga bëgg lépp mënoo ko ca waaye nag du tee nga rafetal nag tey wax ndax buñ la laajee lu war nga def la nga man léegi nga digg ko ne leen lii ne ci leen toll nañ dem ba benn jëmi jamono waaw loolu itam bëgg nañu ko ci nag parce que xam ne lépp moom kenn mënut a xëy def ko waaw kon nag noo ngi koy ñaanal li man ci lu baax mu di ko def li mu mënul mu di ko rafetal ñi mu ko séqal yàlla mi am cot nag ak sàmm mu sàmm ko te aar ko dimbali ko ci lépp lu mu bëgg ci réew mi te loola di lu baax di lu njariñul askan wi yàlla dimbali ko ca asalaamaaleykum wa rahmatullah ak senevision.com la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di